นมาก่อยวอนุกฟิลิสตาโจนี่ไล่วัดเดฟอนมักกิซัลวัวก็เด็กก็บ่อยบ่มันก็อามุนก็ฟิลิซิตาซิโอยามาเกเนเอเล็กซ์โซยลอลไลเดฟไล่วัดบ่มเดแมงมักกิซัลพรีเมียร์ทัวร์ญูญูดาเดฟนี่ญอมญาเซมบาลานซ์ดาเดฟนี่ญอมญาญูเดมเดซีมทัวร์เลกมักกิซัลเดฟเลนี่ไล่วัดวัชเลไล่วัดเด็กก็วอนก็บ่อยboy sa va ci lo nek ya ci jam ya ma gagne sele lui xamou tam ne ko ya ma gagne da ko ne carrément mala jangal ga yek ci sama kaw wax amatul wé la mal suma démé tay ba gis kou ma remplacer rek dama koy wo téléphone wala ma dem ba place am rayal ko té ni ne ko kay bam ñew mané ko tajj ah mais essay ma la fi yalla tek da ngay gis ko xamni xolal maire bu laxa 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 jog rek nan ay way ñay mi gerté pom la diw yi kërëm de visage xalé sétan ko kokkoli ko mom neexore da devier ne ko waaw suñu mam ndjay international waaw fu am rek do la jamono ci ñu toll mam ndjay international rek ngay dégg lool é bindal leen ma mam ndjay international ku bañ li yalla dogal do sonu sa xol du jeex da ngay fébar da é amé ndox ba paré man ñima bañ ñepp ndoxum ci man xolal sétu leen lima leen wax barki serigne touba kuma bañ rek da ngay amé ndoxum ci da ngay xolal da ngay bëll ba siya jëg jëg sa di wax xot am ndjay do ma da ngay am ndoxum city man la mam ndjay legui wotale 78 418 05 94 diw bu 10000 amna diw bu 25000 bi nak la yobou won dubai diw bu 15000 amna les décors gambu 20000 le commencé 25000 ba 30000 ba 40 ba 100000 francs neena len ay way fatou won waxuma la dara sa way sa lit ti dama ko gëjë gis yow nopi yo lele nga letu ñun li bañu dëkk gëjë way lañu ko daan yeen let 200 lañ daan fay motax yeen baye go len lo lele wa gëjë way yalla baxna sama mam ba mu nekké gëjë way lañu daan yobbu ñu let lo lele ñu ñu fayal juroom ben fukk wala 200 mom letu na yo lele ba paré day wax rek di wax rek di wax rek dama sax tiit duma may sax ma direct xamna ni boy wax di wax di wax ba ñew ci wax kat international bi nga xamni rew mepp ko xamé ay wax di nga nopi man may wax kat nga top di waxat ni yaay deg lu nangulu yalla dogal rek do sonu sa xol bu jeex leena koor ma ci man ma ci saabu ma ci man duu ma ci man fi meeni xolal ci fi yamone sax mu nekk ma rekkal len promo wala buma ko ma rekkal len promo ni ma toge journée ma rekkal len wala ku ci bëgg rek defal defal ni lan lañuy def sa def len cœur yu rose doxal ma bande ya ci ya cœur yu rose bu ngeen bëgge rek ma rekkal len légui promo ma defal len legui promo ni ma toge ni frontal jeex na ngeen muñ ta jaay bant bant yo waaw cœur du rose la wax na waxuma rose rose il est dangereux rose rose eh na am ku jël 78 bi 418 ñew taxaw ni sama ginnaw ma am 20 suma amé 20 gamu 10000 ma def promo 2 jours sama yar tagala tolal ba paré man dof la wëruma ah eh cœur ya bari na nak cœur ya Korea barina Korea barina Korea barina Korea barina yaa ka tuti wi jaayo len Korea barina Korea nak barina jamono ci Korea barina na am ku ñoo taxaw fi sama gina kan mo yor 78 bi yaa ko yor jeelal mo su gambu 10000 wote len 78 418 05 94 gambu 10000 diw bi don jar 15000 tay min ci 10000 journée entière rek mu jeex ana jox len no ada ci bi ni jeul ci ba fa tax jox len ko mu jaar ka len joxe numéro yep di soné no ka len joxe numéro yep no nga de sen xaar sama dañuy jaay ni dañuy jox ni validé ba paré do ko jox ño xamantene validé ko wa gis ngeen bu ngeen wote ba ma changer avis du muju fenn nak damay changer avis wa da ngay dugal xaar sa e fu joxal bambi mbusi damay changer avis wa ba ay way bambi bu fi def ay kayé nak bindu ko ci mbusi ñu xam gambu lan la ko def bari da nga ko wote wat kayé kayé la ko bëgg def kayé bu ko fa def ñu na ñu xam patron gaay moy jaay amon ñaar ko man bambi wote len gaaw 78 418 0 jox ko kayé jox ko ki foy 78 418 05 94 mam ndjay international may na len promo journée gambu 10000 gambu 20000 gambu
siège ma ngi yul rek am ba mi ki mi ngi da toy dama bëgg yeet wa deglul kon bi len la wo ana diw yu ndaw yi ma wal len gambu diimi ba ana diw yu ndaw yi wa man nak jaxle na da dem ngay wote wat da jeex da jeex yo fu demal nga jëli diw ci deppam ko bëgg nga ne wote len 718 418 94 téléphone ya ngay jël loxo gambu diimi defar na ko amna wa bind len gaaw wa bu wona ñi ndam de visage wa gam yi dem 4000 lay jatt du billahi nak la dox di munu ko wote len gaaw fi ne xala yepp kité len ngeen wote wa baxna wa ma chéri bi té pas de rew pas de vegeture pas de karankaran ni ni pas de rew pas de vegeture pas de karankaran taxol len partout partout ma koy ja gis nga mi ngi ni gis nga ma neena sa yoy andi kerem de visage ma won len gambu 10000 wa damay dama koy won rek baaji baaji gambu 10000 baangi ni kerem de visage lay da ko ak savon gambu 10000 francs wuy len téléphone yi nak fo dekk nga ne fo dekk na ne bisara sen gay mi sof na ma nak wax fa deug yalla italy wa xaban nga koy jox xaban ki italy la nek yo satisfaire len cliente yi lan mo len dal ni 78 ma série 418 05 94 benen numéro bi 77 369 04 45 77 369 04 45 boote waat len ci numéro bo benen numéro bi ma xamul wax len ko 78 580 06 43. Gambu 10000 disponible na gambu 20000 boudé gambu 20000 moy am pilingu ndaw bi il faut nga jël taxi dem indi piling bu ndaw piling ci depp ko piling bu ndaw ak diw donc mo fi manki da nga en piling bu ndaw amu fi de ha bu ko yo bu ko sol piling yi nek fe lutax muy sol yo man ma defal piling yi nga ne fofu amul fofu amna lu bari piling yu 5000 waaw mi ngi di live sax waaw 78 418 05 94 ngeen woot le téléphone bu fekkee bu 15000 day am piling bu ndaw piling bu 5000 indi ma benn piling kan moo moom ga ah bii am na ko ko moom allo Modou dem leen ngeen jëli diw yi waay ndax ñu am lu ñu jaay dem leen ngeen ah Bambi jël na ko Bambi indi bii kii moo ko moom xaar am day nekk fee wala amul amul dafa jeex diw yi dafa jeex am am na acca Non, non. 78 418 ma chérie, 05 94. 78 418 05 94. Benen numéro bi 77 369 04 45. Ñu jaay leen gambu 10000 pour tay toute une journée. Dama leen di defaral gambu 10000. Xamal tama defal leen gambu 10000. Dama contente ci yeen barke Allah ji sallu mak. Contente ci yeen rek motax ma defal leen gambu 10000. Ndax kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ te da ngeen maa bëgg te dawoo leen ci man aucune xoolal lu waay di wax faale woo leen ko lu waay tudd faale woo leen ko léeg-léeg damay def ay bêtises rëy rëy ci dëkk bi ngeen ne Mame Ndiaye international la ñu bëgg Mame Ndiaye ma ne leen ah ngeen tudd sama direct Roubé Mame Ndiaye defal nii Mame Ndiaye defal nii bu ngeen ci paree bëgg ngeen ma ba pare te bëgg du bañ ndax léeg-léeg nit bëgg nit bay jooy kooku takk jabar mu toog di ko xaar di xaar mu taxaat toog waaw léegi gon na wax amul para yeen ñu woowagul jarul ngeen ni woote li lañ leen woo liste yi yeen ñi defal réservation yëpp dinañ leen woo aajuma lay ñëwaat liste yi rek lañuy topp si topp rek ma chérie liste liste yi lañuy topp liste yi liste yi rek lañuy topp liste yi ngir yàlla rek te yàlla tax liste yi rek lañuy bo topp xoolal gis nga fi mu ne nii direct kat yi kenn du direct buñ ma gisee may direct seen yaay ñëw sa tamamaa tiya revenir da mama tiya revenir parce que mama man na mama tiya revenir mama tiya revenir ti dal ci capo tiya dal ciowlu ci buntu den da xala yamul bang la xam ngeen bu ngeen fi nekké di reung ma fe nekul chef da bande di bon ma ana mo tay ay pistolet la bëgg di doxé ay pistolet ay affaireu bande ay sol li ki dal sol nongolo ay cuir
bande bi mo ñew fi ñu xolal direct kat yépp te tong nañ seen gën bande bi ñew da ngay ni fay rek bama paré suma paré rek ngeen da fay leen lek gambu 10000 amna bu 20000 amna diw bi ni du jaar 15000 sembe 10000 francs diw 15000 bi tay min ci 10000 francs ah kan mo saña direct capo bi mo ñew du ngeen tok bama paré suma paré rek ngeen direct suma paré wul bu kenn direct ah suma paré wul ku direct da ngay am problème ni ma togué da ngay ni am problème parce que capo bi tiya direct hein capo bi tiya direct 900 moi gambu 10000 waaw gambu 10000 capo bi tiya direct ah 42 non non les d'accord bu 10000 bor hein yi bu ndaw bi ñom fu dem nañ jëli ko dafa jeex les d'accord tiya fini Allô? Ça va? Ku bax ñu bëgg la. Sénégalais xam nga kan lañu bëgg ça va chérie ci loone ku fo dal bu sénégalais bëgg na ñëpp bam dess ku fo deux visages le deux visages de layar amna film buñ ko tuddé le deux visages de layar man wëruma bu baax motax sénégalais man lañu bëgg acca tapoté xolal live bi xamé lutax mu wacc 741 xalé ñoy woté 35 ma ñëw tay ya nga laat gembé jaay ko tuddi wi tay kan lu jaay bindal yep tek jaay ka tuddi wi tay du ngeen jaay tay du ngeen jaay tay game jaay ka tuddi wi la beug yeungal game bi boy ku ñame dama affronter genn direct da ngeen am fit yara yara ye la lay def ñaari saabu ko len jeerul diw ñaari saabu kërëm demal ko ñaari saabu ak kërëm de visa tayna am fit genn len direct eh yeen ñep du ngeen direct bu ma fi nekk loy rek ngeen ni bande bande ku nekk de direct seen yaay fi tok tay tay kenn du direct jaay ko tuddi yep nak la wax genn len direct da ngeen am fit yeen ak may setan bo len amé fit la genn len direct tay kenn du direct xana ma direct ba paré ba jaay ba paré ba ranger ngeen toko direct xam ngeen yeen man suma bëggee yëngal gembi 1 minute dama ko yëngal 1 minute de silence genn len numéro nga validé xalis ku may affronter sala affronter ki sala affronter ki sala affronter yeen duma fi nekk lay rek ngeen nekk ci dëkk bi di ko lembé nan c'est que c'est à dire oh my god waye man suma ñëwé ciot ngeen def buma ñëwé dëkk bi pay rek ko wassam nga envoyé waaw buma ñëwé man mi xolal xala ran bi day jup fani ma demone dubai xola ran bi ni la defon tasaro waye sen yaaya tok tay ran bi day jup ran bi day jup bo la du jup ran bi day jup xama leg luma bëgg yeen commentaire ngeen bindal mako mam jaay yaay bandi manan dama leen ko ruso na wax mam jaay yaay bandi xolal mam jaay yaay bandi eh mam jaay yaay bandi li da la bëgg deg fi ne dama leen ko ruso na wax mam jaay yaay bandi cioki fe de lay de te damay de ba ci yag ma daal di dekk man cioki fe xam nga bandi cioki fe lay de waye man damay ray cioki fe rek mo ne wat bare debu rew mi ba melni sul ak ba jax xalé beug ngeen wala beggo len 1 minute ba yeungal game bi xalé direct le da ngeen am fit direct le ko direct da ngay jox do jax wa jox ma sa numéro band bi mo ñew band bi mo ne ay band bi bi pa xolal te xolal yalla ma dimbali dose bi ma narona créer ci dekk bi yalla def ma am dajj dama narona wacce ay de port wacce fa soline bo xamni debbu rew mi ba melni sul ak dekk ñepp di bakka ma ñew jaay sama bagage far yalla ne ma jëneon na lima wara debbe rew mi xanga ma dama mën guerre xale yi loolu ngeen xam moi tu as fait la guerre moi tu as fait la guerre moi tu as fait la guerre man sumay direct seddu leen li ma leen wax bu may direct xale yëpp kenn du direct xam nga heure bi heure bi heure bi tiktok bi mi ngi doon tok ku nekk xëcc sa ling light naan waaw waaw waaye fi mu ne maa ñëw kenn du direct bu ma paree nag ba fay nga gis ne la ku nekk di wut foo demoon kii naan damaa demoon turki kii naan damaa jaat doon koñ kii naan dama doon raxas kii naan dama doon bale man lañu ragal man ñemewuñ ma man dèjà man sama waaxu rek day dawloo gaay na fim ne del xol ku talon wa yow xolal ku tal direct ma neneen ko waye fo len nekkon dimbalé len ma lolou
ku taal directam rek tay ne ko wayo diw ne ko ne kon tay yow geñ lañ la gis de mu nan la dama gennon ti a busy nan la ma busy busy wolé yeen ak may sétan sen yaay mo wacc ken bisoul sen nday mo wacc boy ma ngi vulgaire xalé yi xam nañ mané dama leen di nokk buñ teud xalé yi ma leen door buñ teud boy dama leen door buñ teud déjà ma ngi ni di promo wara wax ci promo bi waxuma ci promo ma ngi ni di ambiance direct leen sen yaay mo ñew ken du direct xolal tay xam nga la la bëgg xalé yeen roubel mako ngir yalla dama leen ko ñaan ñi na sama ma yan yoy 7000 dama len ko ñaan dama len ko ñaan te xale bu taal direct rek duggu len ne ko wayo sank lu tax directo lool rek la bëgg nga defal mako amna ci ño xamni nak mom dañuy sisu ma chéri waxal ak mom nekk nga legi dama jël ben ani ya tif bu pes dama bay tonte waye damay kokkeli nit ba mu joy légi dootuma tontu bu nit génné né mam ndjay savon sa yaay dem la duma la directal parce que dama am fimné encadrement bu bès ba paxé dañ ma opérer sama mitotuma bi dañ bayna histoire waye dal dina japp nit ñu kokkeli leen ba seen xol yi ne bu xéet dina xolal de lima neena def sénégalais xam nga moy lan damay ragal ñu wowaat ma neema del direct di histoire damay bañ ñu wowaat sénégalais ne len ma del histoire dama kokkel nit diko kokkel ba mu yendo ay loxom rek daanu ci direct bi rek ñu xut na jangang na jangang ñu naan mam ndjay lu tax mu na jangang mam ndjay kay mam ndjay bayina xullo waye day xass nit ki mam ndjay li fekk duma la xass dama lay kokkel ti ya kokkel ti a kokkeli fimne nak mom sima tok buma jaye 100 gam amagum na 50 gam fimne ni ma toge amagum na 50 gam suma jaye 100 gam 10000 nyaata la 100 gam 10000 nyaata la yen mu jango len 100 gam 10000 deg ni ngeen ma falé wolam 100 gam 10000 1 million la suma jaye 1 million rek dag direct bi hey ala maka waye dama len laat rew mi xana ma capable fi ma tok ni buma jaay 1 million duma dag direct bi ama gum na 500000 suma maté benen 50 rek ma dagal len direct bi bayyi xalé yi ñu ñew jaay duma sen borom ma len meun 32 fois yeen xamé bu ngeen nekké ci deew rew mi jël job sang mar fukki pent ak juroom ñaar jël job sang mar fukki pent ak juroom ñaar nga xamné rabbé soxor xam ngeen lool ma wax len ben affaire ya waaw yow ambulance bi nak yalla na la yalla yobok jam ak salam rek ba nga may ñu ñun suñu pipon bi mané len dal job sang mar fukki penc ak juroom ñaar rabbi mo soxal xam nga rabbi lu tax mu soxal rabbi dal day sey di tas rek mo da sey di tas rabbe sey di tas juro sante bu ne am ci rew mi motax jikko yamu ñu motax jikko yamu dal job sang mar rabbe soxal rabbe nekkon di sey di tas rek su rabbe sey di tas am ay doomi bari motax ci koy bokku ñu jël job sang mar fukk pent ak juroom ñaar waye dama neen neelen xalé yi jigen yek ñepp kuy direct neelen mam ndjay international da ñew neena kenn du jaay tanka jaay ba bari fi ma tok buma jaay 1 million diw barke allah ji fallu mak duma dag direct bi te ma ko wax 50 amagum na yenen 50 ma dag direct bi xana ma man fan nga nekkul lo liwi amu saxara ma dem te ñew wala bi noir jena dama jox la ni amna rose amna couleur pa ba nga ñu set wa ma mais ma chérie moi je capable moi je capable tous les temps wala bop ba tay ci ya di mam ndjay international ba pare man nekuma ci tiktok bi lewet tiktok bi neexul mëno len guerre mëno len game bëgg taxaw di amex de nit ñi direct 24/7/24 damay dugg ci direct ni sax tok di joy na dama xamni sénégalais dañu mën nit sénégalais yow kay boy dogo ñew ci tiktok bi di beurangu ni ñew tok rek di beurangu naan woy ay way liñ ma wax ha mam yaay savo li la ma def da ngay am 1000 vie da ngay xef 4000 vie da ngay xef 5000 vie waye bo demé ba lolou rous ndaysan da nga yeureum sax sa bop un fi sax do ko allo woy no wala ki naad ma ni
nga gis xalé yi genn xalé yi genn nan mam ñay kay da waraw yoni galajam ñu jam ko mam ñay ku lakale la mag ñi genn nan mam ñay da soxor mam ñay da bon mam ñay ni ko jaar ni ñi nga gis xolal nga gis benn borom keur rek bu yenu ndawam ñi di daw di mbeuk mir bi ñi ñepp di joyo mam ngay sam badja nan ma mam ngay bali dina la jek sam papa wote nan bali dina la jek ma nan ko papa li lu ma jige sa dama ko ragal sam papa nan ana garab ga lal ga manako lal na garab ga de papa mu nan mané mam ngay bali dina la jek manako di akamay jek sénégalais yépp genn nit ñi di barangu nit ñi di joyo nan mam ngay savon international yañu la jël yañu sonal légui la nga gis xolal ñi di ma sétane di rétan ñi commencé bind dafa lakalé ñom ñi ma bëgg dé commencé ma xalat waye buñu togué 2 jours dem ci yenen direct yi di len tapotel xolal dañuy dem ci yenen direct yi di len tapotel ba seen loxoy di metti ndax xolal di ma di méré ma dañ may méré dem ci yenen direct yi diko tapata di tapata di tapata ba seen loxoy di met buñu togué xol ci ñoo xolaat ci ñoom gisunu fa xoram ñu ne neexul ba neexul waye ki hey jappale nañ leen ba sax ba pare ñoom ñoo togaat ko nan ah ñoom koy jappale nañ leen ba son waye ki na dafa am xoram ki xoram si dafa bari frontal yi dafa jeex sik na torop sik na mam ngay sik na nak waye xoram si dafa bari wala xoram wala rek tamay do jaayu ma ni ma togué ni diw yi rek lay wone po dubai bi nak jall na le man ni damay ambiance kenduma stressé yaay deg ñom ñep nenañ mam ngay kay xolal ma ba paré sénégal ñoy japp mbeur ngeb ko ba bir wex dama jëndaat fold bi ma dématé te fold bi amul prix dama ci fo ni rek fold bi dama ko def ni pour du ci fo pour du ci fo lélé damay sété damay jouer ay lan je bobu num tuddu Sebastop la jouer fi motax ma jëndu ko Sebastop déjà ma ngi ni man la carte téléphone 11 Pro Max, 12 Pro Max, 15 Pro Max à un fold. 12 Pro Max, 15 Pro Max, 13 Pro Max, un fold. Mom la yorni bi dama ci jouer ay parapas sop, xawma parapas sop. Yi dama ci jouer ni, xola dama ci jouer ni, dama tok bas ya, xola may xol TikTok. Yi dama ko fudi ci divecture comme man bi ni. Xalé amo len sax foldo ma ni li dama ka jënd Dubai di ci divecture ah ñaar la jënd jox sama dom ji ben sama dom ji la jox ben bi muy divecture fi may divecture fi gis ngeen mo ngi ni dañuy divecture man duma sen morom yaay deg legi nak lima bëgg moy wax ji bari na de 78 418 05 94 77 369 04 45 gambu 10000 disponible na gambu 10000 ma sœur de ngeen lima len wax xam ngeen ni jaay ka tuddi yep ak may setan fi xam ngeen ko est ce sen faux compte lañu yor ñom ñoy wax yu ñaawi faux compte yi ñom faux compte bo gis barke allah ji fallu makke man mam ndjay sa bo awma faux compte man déjà sa dama mënul commentaire bay waxal nit dara lu ñaaw waye gis nga ñom ñoy ñoy yor faux compte yi ñoy wax lu ñaaw ñoy dugg ci commentaire yak la melangan ñoy dugg dila waxal lu ñaaw te tay ñom ñep ak may setan kene amul fitu direct bama jaay ba pare ngeen dogo direct suma jaayal kene lo direct ma ngeen gëna bandé aller retour buma fi nekkul nak mom ngeen jël ay influenceur ñuy salar ni ko piste de la wodu ku nekk tok écarté waye man la xalé bëgg man 78 418 05 94 jël nga numéro 78 418 05 94 gambu 10000 disponible na gambu 15000 disponible na gambu 20000 disponible na diwi nak dafa jeex motax xaarama jël sama xalé yi ngeen wote téléphone ndaalan bi namon naala de Yann, ouais, yo, ben, 5000. 78 418 05 94. Ngeen wote téléphone fu ngeen mënti metti xaaral nanaan bama dugalat la connexion bi normal. Demande waatal 55
78 418 0594 dañ mané comme ça direct bi légui soy jaay bo dougalé ni rek direct bi day wacc té dama 3000 won ma dougal da nan bi rek direct bi wacc légui suma paré dina len dougal yow ak mina gis ngeen direct bañ wacc tapoté len mu yegg ma chérie les décor bi 25000 la jar mom seule personne les décor bu bax la day hydrater sa peau ba paré dafa am vitamine les décor bu lako jaay é jox ma fof ben vitamine jox ma vitamine fof léna ko buñ la ko jaay dañ lay joxale ben vitamine bo ci sorti 25000 tay bonus dañ ci def boko dindi wa bobu vitamine bi 64 vitamine moy bu orange ban ban la joxal ah ya wota legi don wax mo ngi ni xolal dañuy jël vitamine bi sorti la ko ci léna ko baangi ni tay tay mom lañ lay jaay 25000 ak vitamine am vitamine bi nak moy no dante yaram lu rasti yaram bi mom mokoy defar bu je yaram manké vitamine boko ci defé gis ngeen sama xéssal bi lu mu rafeté té normal xéssal bi rafet na normal na machallah di len sante di len gërem di len wax ne len les décor yi waaw ñi ñew nañ indi nañu les décor yi xalé yi dem nañ jëli les décor yi ñu ngi sarté parce que les décor bu 10000 bi dafa jeex ngeen wota 78 418 0594 fu ngeen mënta nekk ci adina ñu fekk len fa 78 418 0594 ak mam ndjay savon tout est possible 78 418 0594 ngeen wota téléphone 78 418 0594 benen numéro bi 77 369 04 45 les décor yi 5000 ñew na andi les décor yi ak filling yi ma won len gambi fakki ne xaale ma won len gami xaale ma won len gami naam kay e indi jox a taf len ko gaaw may len ñu tuti ñu taf ko mais wote len ñu ngi len di defaral sen bind yi mi ngi ni ñu ngi len di bindal di len tagal 78 418 0594 77 369 04 45 bo len ci wote rek inshallah ñu livrer len ko ak su ngeen mën ti nek ci aduna partout dans le monde mam ndjay savon mam ndjay international di len wax sénégalais ma len tante di len gorom bëgg ngeen ma torop nak classement di parler man dañ ngeen bëgg moy borom frontal mo delo bul bi wa dama nan la wala ma kat mu nek 40 ko di ñu nga bay xare legay ki ke la ci jël frontal delo la mo ne mo tali 15 ak 20 ma chérie tapata len way tapata len ma am 1 million tapata len gambi gambi diw yu 5 million ki len ko way taf len ko diw yu 5 million taf len ko 78 418 0594 ma chérie les décor ñu koy taf léle da ngay gis jaay ka ko diw bu tok di direct waye da ngay gis ay loxom da ngay sour diwam lolu jaaxalu len da ngay sour ay diwam waye diw nak bokoy jaay sa yaram bi dafa wara normal légui kenen diw baangi ni ko len 30000 ta da dugalam diw 5000 mo ngi ni kumu neex nga jënd diw bi rek yeen ñi amul xaalif kumu neex nga jënd diw bi 5000 lay jar ma chérie 78 418 0594 ngeen wota téléphone o yow eh jara arrêté le li ngeen def ba jaay client yi bañu dem 78 418 0594 ngeen wota téléphone fu ngeen mën ti nek ci aduna ñu fekk leen fa ba défaral la ba paré bu leen nexé ci aduna ngeen wote bo ma sey ki nga yobbu mo ngi ni taxaw yeen ñi nek europe bu leen nexé ngeen jënd 5 diwi 25000 dalay diké 25000 té bala mo jeex dalay xéssal pécc wéxal la tal diw bu 5000 amna diw bu 20000 amna gambu 25000 amna la même chose dañ ni wota 78 418 0594 fu ngeen mën ti nek ci
ci adina ñu fekk leen fa livrer leen ko ak mam ngay sabo tout est possible néna leen suma paré dina leen defal ben vidéo dougalal leen ko pour ngeen gis ko na ngeen wota 78 418 05 94 ha moye ñaata amna ko jël ba moye ñaata bu ko ñëw de dama bëgg am 1 million tapaté leen da tapaté leen ma am 1 million délen tapaté ah wana photo mo 78 418 05 94 yeen téléphone yaangi sonné dé 77 369 04 45 77 369 04 45 ngeen wota ñu defal leen gambu 10000 wala gambu 15000 wala gambu 20000 jox leen ma benn pilin ma wan leen gambu 20000 bi nu muy mel jox leen ma benn pilin te bu kiliyaani duggee jug leen ngeen jaay leen non non pilin gu ndaw xool leen am na gambu 50000 tamit am na gambu 40000 am na gambu 45000 ande xool leen gambi moo lay dikkee 15000 piling lay am crème de visage lait de corps ak savon 15000 francs la lay dikkee ma chérie lait de corps yi moom amatul kenn ku ma ko expliqué yéen ñi nga xam ne yéenay di woo lait de corps maam njaay commenté leen fi pour nit ñi xam man amatuma temps pour taxaw di leen expliqué naan leen lait de corps bi nii lay def day dugg fii c' est que c' est à dire nii lay defaate non non amatuma boobu temps ma chérie dama jàmm ba naax xale yi xamee nañ ma jàmm gi xale yi xamee nañ ma dama mën a jàmm xale yi xam nañ dama mën a jaay lu baax suma mënul woon rek duma toog ci internet bi di wax mais tamit il faut sérieux tapaté leen ma matal 1 million vente tapoté viela tapoté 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 mam ngay savo à 1 million tapoté leen ma am 1 million ma yuux te bi paama bu ma amee 1 million damay simi sama yére bi su ma amee 1 million damay simi sama yére bi sama yére bi laay simi sama yére bi sama yére bi laay simi rek wan leen sama weeni bu ma amee 1 million ku bëgg a gis weenu xees rek da tapaté ba tapaté rek ma am 1 million rek ma simi sama yére bi wan leen sama weeni sama weeni sama weeni laa leen wan da ngeen di dugal rek ba day am 1 million rek ma ne ko bareet rek ngeen gees def leen 1 million ngeen gees 1 million gees 1 million gees dëkk bi lay daal di yem gambu 15000 defaral leen ko gambu 15000 waaye ma chérie werante bi xanaa werante xuuxaan tekki tubay nee nee leen maa mën xale yi xolal suma kiiwee dañuy jënd suma direct faw ma nuñ koy waxee suma promowee dañuy jënd bu ma promowul dañuy jënd yaa ilaa xayla laa leen ma matal 1 million jëlumuñu ana jaar ande ay gaam yi di mel jaara ande du am 10000 la madame def bima bind parcel du am kërëm sa kërëm mais sama tobe yu ko parcel li lacc ko ñu liral ko du am kërëm bu ndaw lay dole ak yépp mom lay am yépp gaam yi 10000 mais bon ma bind parcel xalé ma jaay ngeen ñaka jaay de day xassanu xol ma jaay ngeen seen téléphone yi mi ngi sonné wala sonné wul ñaka sonné day metti as xol ma ñaka sonné lay la xay la la leg ma matal 1 million fait à 1 million mam ngay sabo international di ñu ba rek na jambaray waaj ma rek ko wax lu ma saf di dëkk Dakar bientôt 1 million c'est pas 1 million lay jaay tay laa leen diwi 1 million lay jaay 1 million CFA moom lañ may may cœur tapaté yéen ñi commenté yéen ñi kii nag yéen ñi abonné gul dee leen abonné dee leen tapaté di abonné 1 million Amine Ndiaye non la xala ma ci France lay wax 1 million ay laa ilaa xaylal laa maam Ndiaye laa ilaa xaylal laa maam Ndiaye international à 1 million 1 million 1 million français pas bal ba tàq na 1 million
ya man na woy xara ma simé xalé ma simé ko may capturer len gaaw capturer len gaaw ma ngi simé ko allo capturer len ñi bëgg gens capturer len yé bu jaar ci kenn ha capturer len gaaw ma ngay simé ko capturer len capturer vous 1 million par la CFA 1 million par la CFA capturer len capturer len ma simé ko gaw capturer len eh bëss ngeen capturer bëss ngeen capturer wala bëssa go len ko capturer bëss ngeen ko wala bëssa go len ko dama né nak cap eh man dina simé ko ci ay capturer len allo ka xara damay simé ko capturer len gaw ah man dina simé ko do len capturer capturer len ma simé ko xara fité ko ni lañuy fité ko capturer len gaw ka ba xam nga ni buma simé ko won suma paré le xalé ta suma simé ko won rek nga deggu ñu naan dañ ko xattal li muy def tay ko mam ndjay sax nga gis nak baye mère yek mère la yek bayu la yek bayu bayu tap yek bayu tap yep nak daal di genn daan may taf daan na gis ngeen dafa alagu ki naan ki da Sénégal mom Sénégal ku ne neexu rek barke Allah ji fallu barke da nga amul connexion bo amé connexion mam ngay sabo di depp rew mi gis nga dama simé ku ne ensemble bi nak buma dematé kulib bi dina koy ndé ensemble ku ci bëgg 40000 lay jar ensemble bi ma sol 40000 xol len 40000 lay jar gis nga mo and ak li gis ngeen 40000 lay jar kuko bëgg rek ku bëgg rek defal cœur li ma sol 40000 lay jar gis nga coton original ensemble original gis ngeen ha 40000 lay jar wayo eh sama jongoma ki du man dama opéré tay dama demone opéré ji dama opéré dama yox rek dinduma biir bi dama demone opéré ji ni ma togué dama opéré ni ah mom kay mom ni la yalla dogal ndax man dama demone rek ñu defal ma ben séquence dessena 3 séquences pour sama li développer il faut start à développer am gambu bi il faut légui na wota len allo deuk ah wa baxna opéré bi da xamna ñi mako don defal dañu faté biir bi biir ah wa yalla baana la sama biir bi reyna man day lay mënuma ci dara 1 million ey bal ba tak na 1 million 100 barké allah ji fallu mbacké 1 million sank renen daf la don wo pour jalé la anama sank dama wo pour jalé ma daf ma don sétan ku ñak jom la né ko wa bal na ko ma ay 1 million 100 waw yego ko sama dom ci xamna ni yego ko nam na la lolou da leer dag ma beug sotem fort wa dañu yag na way gam yi sa yi mom lañuy jaay téléphone dafa dafa sip ki wuyul kenen mom dama bëgg ay waxtaan yag nañ way gam yi la gam yi ñom gam yi lañuy jënd ni gam yi mom lay waxal ni mom kay dejj bi mom jeex na rek ci yalla ak yonent bi rek nañ ko ñaanal ñu ko ñaanal metti na torob way nañu ñaan rek ni damay jaay dama jéxal xaaliss dama jéxal ma ngi ni jogé Dubai yoruma deureum sama bagage yi dama ka furut yi ma meuna indi la ma ngi indi 8 colis 8 colis la indi 8 wotaleen yagna wotaleen yagna eh inil ma baful bi yo eh fu alma baful bi ngeen montel ma ci way
ñu am bi ya ah ah mom est ce jar ha baxna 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 fu baxna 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 ye nit ñi dañu mëna wax yi ngay taal ay way ñu naan seen kër am dëj ñu taal ay way man rox ji rek baxna ni doyna ye sama ragal sama ragal ay way xamuma dara nak ni la mel xamuma dara ni la mel dama nonom dama ni la mel ni la mel suma dara metté rek damay borongu joy ko pexré na ci xamna ci lenn rek man mom wax fa deug yalla fimna ni jamono ji ni rek la def ah noy def mom kay ambiance bi mom munuma ko duma tek ay musique sunu waaka nek ci nakal may tek ay musique xalaatuma ko sax nak xalaatuma ko xalaatuma ko yaangi deg xalaatuma ko legui nak lu way deugar deugar na day daani joy sangami leg mu mat sangami leg mu mat tubaari kala nak la koku wayo waxon te genta wal sek bi ne ko ku nek sa nawle moy sa gayde te neena len tiktok bi dama ci ami nawle te neena len bu may direct ben xale du direct xale yep dañu ku mbaja jaay len sen njaay mi ba pare suma pare go len yena pare ngeen dede jaay len rek ba pare jaay len ba pare jaay len ñooñu ba pare so len jaaye ba pare xam nga la basu dubai wanegum ko xamal taw wanewuma ko bima nekké dubai da amon ñu def sen réservation deyna buñu génné lé ñoon ñepp sen réservation ba paré bu ko défé nak li dess ma jaay ko ndax fi ku ci nekk sa nawlé moy sa gaylé est ce que yéna ngi dégg mais xam nga la lay bañ nit ki def réservation ñew nga jaay ay bagageam lolu neexut ci xol bo leggé bo dématé so ñaré duggal sen réservation buñu xalaté la ngeen defon buñu duggalati deug la wala du deug 7000 lay jaar yaangi deg amna ay sac yu jek sac yu soft 7000 waye ngal la dama bëgg jaay réservation yi ba paré wala ma wan len ko waye réservation yi ku ma jall limay bañ xamna ko waye ma ma ngi jox rek man paré du ma dé waye la wax boné goko waye ngi gën def ci réservation lo ken def ci réservation parce que wané wuma ko won motax waye damay baña wané sac yi nit ñi tamit dañoo joxé won seen xaaliss ba paré man lima samna ci nombre yu genn yan yi genn nga yeb wa dajil len man dajil len ma ngeen dajil len ko doxal ñi ñu daj ci couleur yeb neena buñu joxe nombre ba paré buñu dul joxe buñu joxe nombre am ba paré mën na len won nak ngeen jënd parce que njaay bi dafa yomb tellement ko ku mëne dubai la jëg da nga naan ma demo won dubai parce que sagu 7000 mën num man ma mësu jëg dubai barké allah ji fallu mbacké diko jaay 7000 yombul man mam jaay savo man rek ma saño jugé dubai di jaay sac 7000 tak géré phase 20 yaangi dégg yaangi dégg man rek